asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu ABS Pro ak cellule communication jàmbaari Serigne Saliou di siyaar mbokk yi teewlu suñu kàddu yëpp di ñaan Serigne Cheikhoum Serigne Saliou yàgg fi ak njabootu Serigne Saliou yëpp rek di wax ci li wund jàmbaari Serigne Saliou ay ndaw la yoo xam ne dañoo booloo fas yéene liggéeyal Serigne Saliou buñ nee liggéeyal Serigne Saliou nag mooy ndono li mu fi bàyyi. ndono li fi Serigne Saliou bàyyi nag daanaka mën nañ ne mooy defar rek defar jëmmi doomu aadama ba mu doon nit ki mat nit loolu nag ñu ci bari xamoon nañ ci lu mel ne Xelcom yi nga xam ne fi lañ nekk nii di bàddali tool yi ay donga nekk fi di tarbiyaw day mel ne tool yi ñuy bàddali ñoo ci jiitu loolu bokk na ci objectif jàmbaari Serigne Saliou ndonal Serigne Saliou nag suñ ko waxee mooy comme li ma ko wax léegi rek wàllu donga wàllu daar maanaam jëmmi doomu aadama rek ni muy fexe ba àddunaam lépp yéwén mooy ñu fexe nit ki li mu war a xam lépp ci àdduna mu xam ko muy defaru nit ki su tollee ci war a jëriñoot mu fexe ba jëriñu ndax sëñ bi daana wax lu mel ne xeetu social ak dimbalante da koo ñoroon lool nga xam ne daal loolu it bokk na ci li ñu tax a jug social dimbalante suñu biir ak it wàllum faj nag am ci solo lool lu mel ne xeeti dongo yi nga xamante ni yàlla dogal na ñu jagadi te war a faju ñu jaar ko ci li mel nañ naan pavillon dongo yi te sëñ bi bàyyi woon ko fi dongo yi ci bari di ci faju ba léegi loolu it bokk na suñu mbébét moo xam ne fas nañ yéene daal di ci jàpp ci liggéey boobu buñ ne social nag mooy ñu fexe ba am ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne ñoo koy moom man fexe ba ndaw ñi ñu war a soxla liggéey daal ñëpp mën a liggéey ba ni du toog daal di am soxla yu mu war a faj wala mu am jafe-jafe àdduna mu ciy laatu ñoo xam ne mbooloo mooy doole loolu nag lañ booloo ne ndonulu Serigne Saliou daal lañ bëgg def ci suñ kem kàttan yaanaa loolu moo ko wund waaw jërëjëf sëñ As laaj bi am na solo waaw bii moom mooy suñu njëkkantalu ñëw Xelcom bi ñu sosoo mbooloo mi ci turu jàmbaari Serigne Saliou yi yaakaar naa ci at rek lay toll at yu tegal tuuti kon yaakaar naa lu toll ci at rek bu yàlla dogalee tey ñu ñëw mobilisation bu toll nii ak organisation bu toll nii da ngay xam ne pas-pas dëgg am na ci yàlla dogal nag ñu dund kuréel yu baree am ñu jàngat liy doxal kuréel yi ak liñ jàpp ne warees na ko yàq lépp ñu fexe ba dindi ko suñu biir def benn organisation boo xam ne ab règlement intérieur boo xam ne dañ koy bind tënk ko nga xam ne nit ki bala ciy bokk rek dañ naan ko lii ak lii ak lii ak lii mooy sarti daare soo accepté nga doog a dugg te booy duggit dana am looy jiital pour mën cee dugg loolu nag daanaka boo ko liggéeyee day mel ne sa mbooloo moom boo leen xasee identifié da ngay am mbooloo mu dëgg mu passeefu ci lañ dem ba yaakaar naa fi may waxee ñëw suñu attaque kii ñu ngi ci ay 130 nangam personnes ñu am pas-pas ñoo ci nekk ndax liggéey bi yaakaar naa waajtaayu matul 20 jours te ber nañ suñu dal xéewal yëpp yu bëree bëri dara desut indi nañ lépp waaw loolu daal day mel ne jàppandalu sëriñ bi feeñ na ci bu wér a wér ndax wax dëgg yàlla boo gisee soxna yi ni ñu mobilisé woo ñu am nag ñaari zone parce que li ma wax rek mbooloo muy doog a tàmbali la ñu am zone Dakar ak zone Bawol fas yéene nag mu yaatu waaye daal wax dëgg yàlla Xelcom ji moom ñëwee nañ fi ñëw Pastef jël nañ seen oto Touba jël oto Dakar jiitu si woon fii ak organisation suñ góor a faal massification defar li mu war a def xaar mbooloo mi ba way mel waa Dakar ak Sénégal waa Touba ak Sénégal ñu ngi ci liggéey bi fi mu toll ni ñu ngi ci bis mu njëkk bi xewlu nañ ba pare soxna yaa ngi ni di waajalaat xewlu waaye daal mboolem lu ñu soxla ci tool yi waajal nañ ko moo xam oto moo xam gasoil moo xam lépp loo xam ne dañ koy yittewoo ci liggéey bi rek indi nañ ko teyit dañ koo def ci ni ko sëriñ bi bëggee mooy nekkuñu fi nag fu nañu dugg fa di wër di addiye di nangam dañoo xool suñu poste jaayante ko ci sutura fas yéene ci ñaq da def ci tool yi ndax it wax dëgg yàlla slogan boobu lañ bëgg a liggéeyee waaw jàmbaare moom ku ci bëgg a bokk mën nga woote 77 665 01 24 77 591 16 11 384 92 41 ak yeneen numéro yu bari yoo xam ne xëy na ku xool image bi day suuf di nga ko gis moo xam waa massification ak yëpp ñuy tënk liggéey bi léegi nag règlement yi ko tënk moom mooy nit ki bu ciy bokk moom li njëkk mooy dana cotiser 2500 yi 1000 francs yi moo lay dugal ci liggéey bi li ñu naan addition 1500 yi carte de membre lay doon parce que dana carte de membre bu garanté boo xamante ni comme carte d'identité lay doon dañuy soxla nit ki turam ak sandam adresse am profession ak numéro am ak yëpp loolu day am ci carte bi su ko defee nag identification yooyu ñuy soxla ci nit ki bu dajee ak photo bi nga xamante ni tey dana nekk ci carte de membre bi yooyu la ñuy njëkk soxla ci nit ki weer wu ne 1000 francs ngay cotiser soo toogee 3 mois nag te cotiser moom da ngay génn ci daara ji ba keroog ngay cotiser waat
dañuy def chaque 2 mois bu ne dañuy def zone bu am zone dañuy def rencontre bu dul loolu nag daanaka xeeti manifestation daje yi rek ci lañu mën a daje waaye daal ku ci bëgg a bokk yi mën a tënkal ni ci ngay jaar man cee bokk ñett ko ëmb nag ndax dafa doon kuréel goo xam ne dañoo bëgg dañoo fexe ba këyit yi mu war a am mu am récépissé ñu reconnaître ko ci réew mi fépp parce que dañu am ay partenaires yu ñu bëgg a jëflanteel ci wàllu faj yaatal suñu liggéey def ay projet yoo xamante ni jëmmi daara ji day am siège am projet yoo xam ne ci biir siège bi ci la ñuy liggéeyee jàpp ci développement bi ak fexe ba ñun ñu am xéwal goo xam ne danañ ci mën di liggéeyal sëriñ bi daanaka daal ñaar yooyu la muy ndonul Serigne Saliou ku ci bëgg a bokk nag mooy règlement yi ma wax ni daal moo ko tënk soo ci wootee rek di nga ci mën a tàbbi ñu ngi ci woo mbokki taalibe bi yëpp ndax liggéey bi tamit lum yaatu rek gën a baax waaye nag ñun li ñuy liggéey yàkkamtiwuñ ci dara maanaam nit ki gis projet bi gis liggéey bi mu neex la ba nga pare pour bokk ci kooku la ñu soxla ndax bëgguñ tamit mbooloo moo xam ne day tàmbali tey ëllëg mu fay wala ñuy jékki-jékki matoon 100 jékki-jékki muy dem ba doon ay nit di ci wàññi ko dañoo bëgg ku ñëw rek da nga des moo tax dañuy bëgg nit ki ñor pare dëgg-dëgg doog a ñëw ci liggéey bi